salaamaaleykum yéen a ngi ak Saloum seen émission Fee mu fi ak feneen tey nag cere tamxarit la leen indil mais nag dañuy njëkk a defar cere siim bëggoon naa tamit ci biir togg bi ak waxtaan bi yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ñuy seetaan ngeen wax ñu yéen seen tamxarit ban cere ngeen am habitude di togg cere siim cere baasi salté cere baasi dégg-dégg wala lan ngeen bëgg di togg ci tamxarit mais en tout cas daal pour tey moom cere siim lañ leen indil suñu ingrédients yépp mi ngi nii am nañ suñu ginaar dañuy def ginaar def ndawal ndax mu saf duñ ci yem légumes yépp a ngi nii gis nga ko suñu nokk sa ngi nii am nañ suñu tamaate ñamb am suñu tamaate loqati xorom saaga noonu ñu poivron nokkos bi ñu war a roofee ginaar yi am nañu aussi suñu ren herbe épice moom yéen a may waaj a mii nag moom xam ngeen ni moom may gunge ci sama waañ te tey ren tamxarit bii nag dañ leen a defal pak tamxarit gis ngeen ko bu baax bu ko defee seen pak tamxarit nag soo leen ko ubbee macha allah gis ngeen ko nii ngeen am seen épice cere waaw ndax boo leen xamee ren herbe épice xam ni que ni c'est des épices naturelles spécialement conçues pour la cuisine sénégalaise yemuñu ca de dañ leen a indil épice nokkos épice bii chaque jour ma wax leen ko lu neex la yemuñu ca yéen de ñaan baa ngi nii mu mën ci yàpp maa leen ko wax munul ñàkk sauce baa ngi nii xanaa xam ne ngeen ko yemuñu ca yéen de bii nag mooy natt ginaar bi te xam nga bu ma nee damay defar cere daal di teg nii ginaar teg yàpp day daal di jaadu nag ma yor yàpp yor lakk ginaar munul ñàkk ñaar yi moom munu cee ñàkk bu ñu waxee cere nag kii daal di dugg ay ca au fur et à mesure ñuy dem nag ci suñu émission di ngeen dem ba découvrir épices yi yëpp ndax moom laay utiliser moom mun nga ci sama waañ ay ca bu ko defee nag lu ñuy tàmbalee mooy loxo yi raxas nañ ko ba mu set wicc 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 daal di ciy defaale fu dëm pour vous faire plaisir li ñuy def nag mooy ñëw roof suñu ay ginaar gis ngeen ko nii ginaar yi raxas nañ ko ba mu set pour yéen ndax dañuy bëgg mu gaaw duñu bëgg mu yeex dañuy bëgg mu gaaw li ñuy def rek mooy daal di koy utal tuuti espace pour ni ngeen ko gisee nii rek daal di jël suñu nokkos nga xamante ni bi dañ koo defar spécial pour suñu ginaar ayca bu ko defee nag dañuy daal di ñëw roof gis ngeen ko nii suñu nokkos defar nañ ko ba mu fatt taraj def ci suñu ay épices ren herbe épice mënul ñàkk gis ngeen ko nii li ñuy def mooy roof ginaar yi ba mu daj kapp waaw dañ koy roof nag ba mu fees loolu mënul ñàkk ndax duñu bëgg suñu ginaar yowet ayca mi ngi noonu ayca mi ngi noonu gis nga ko buñ ko roofee ba pare dinañu ko diw tuuti nag comme ni ngeen ko gisee mënul ñàkk nag comme ni ngeen koy gisee ñu daal di koy xorom bu ko may rek dafay gis ngeen ko nii ñu koy xorom ba mu saf waaw gis ngeen ko nii bii rek di xorom ayca léegi nag dañ koy teg nii le temps suñu dawlin di tàng gis ngeen ko nii dawlin bi mu tàng ñu ñëw ci suñu ndawal xool ndawal bi su amee partie bu ñu mën a roof ñu roof ko suñu amul partie bu ñu mën a roof gaaw ñu koy xorom rek munu cee ñàkk xorom moom mooy base toog loolu moom mënul ñàkk daal di ñëw tuuti nokk ko rek gis ngeen ko nii laal ko ci ayca waaw gis ngeen ko nii dañ koy jënd ko soom fa tare xorom nañ ko dañ koy teg mu ci ko dugg ñu daal di ñëw dem ci suñu cin ak su mel noonu li ñuy def nag mooy ñëw saaf suñu ginaar koy bàyyi ba mu doole rek ñu daal di seet rek ñëw leen gën saaf nañ suñu ginaar ba mu doole rek ni ngeen ko gisee nii dañuy daal di ñëw rek seet gis ngeen ko nii voilà exact mi ngi noonu lu ñuy def mooy ñëw ruus suñu ndawal
am nañu fii suñu nokkos lii laaj bu doy la ak Sofia. am nañu fii suñu soble dañ ko wol ba mu nooy am fi suñu oignon vert bu doy am fi suñu poivron vert jaune rouge. ay ca gis ngeen ko tey nii lañu préféré defee suñu nokkos étape par étape lépp civilisé. am na tamit poora soble bi ak poora bi moom lañu boole daal di koy wol comme ça lu vert bi moom lañ jël nii dañ koy tëmbal ci suñu sauce muy gos ndànk lu weex la ñu mixé ko mënul ñàkk nag ci suñu cere ñu daal demal suñu ren herbe épice dañ ciy daal di ñëw tibb kuddu gis ngeen ko nii ci viande bi mënul ñàkk neex a utiliser nga tëj kenn nit ñi naa ma tëj ñu daal di ñëw laal cere ji moo ko tax a jóg nag kay laa leen herbe épice ci jëm boppam ñoo mën ñoo mokkal ñoo maîtriser waaw ci cere ji la boo leen ko defee ci seen cere dina neex dina saf ndax loolu liggéey de saf na comme ni ma leen tàmbali ko waxee c'est des épices spécialement conçus pour la cuisine sénégalaise moo tax ngay liir cere mu làkk la wolof yu leer maa ngi waaw ayca bu ko defee ñu daal ci laal suñu lakk yaa gis ngeen ko nii daal di ciy laal kudd loolu yëpp lépp loo xam day neexal togg rek ñu ngi ci épices yi saf-saf neex bay bëgg a dee sama coup de cœur yi nii bii moom chaque jour ma wax leen ko épice nokkos bii dafa neex a neex a neex a neex am gu waaye texture am nag jëlal ma nii benn la fi ay ci mi ngi noonu comme nu ma tàmm di leen ko waxee nag épice ren herbe épice yi mun ngeen ko am ci Auchan yi mën ngeen ko am ci EDK yi mën ngeen ko am aussi ci supermarché exclusif ma nga noonu ci numéro bi tamit mën naa gën a yomb waaw ndax boo leen wootee ci numéro bi nga xamante ni naa leen ko affiché mën ngeen ca woote ngeen jël seen pack waaw dañ leen di jaay pack boo xamante ni bi 5 épices moo nekk ci biir ñu jaayee leen ko 5000 francs xam ngeen ni loolu promotion mënu koo gën a yomb ay jamono noonu daw leen gaaw ngeen woote ci numéro yi ngeen daal di jël seen pack Tamxarit mu neex si xal seen cere bay bëgg a dee daal di koy safal ay jamono noonu léegi nag gis ngeen ko bu ñu defee suñu ren herbe épice ba pare dañuy daal di nag suñu nokkos nag daal di koy jaxase gis ngeen ko nii lii nag fi nekk nii bu ci kanamee tuuti ba ñu jël tamaate loxoti bi daal di sànni laal ko ci tamaate ñam ba rek jël nokkos bi daal di ciy def mu jaxasoo ñu daal di ñëwaat ak yéen ay ci mi ngi noonu gis ngeen ko am nañ suñu tamaate loxoti gannaaw ñu dugalee suñu ndawal ba mu jël tuuti forme lu ñuy def ñu daal di mën a def suñu tamaate loxoti mu ñàkk suñu diggante ak yéen ñu defee fii tuuti tamaate ñam ba pare ñu daal ñëw dañuy suñu tamaate la ko ci lay def jël suñu tamaate ñam moom xaaj bi def ci def voilà ci des day xaar tuuti ba ñuy ñulu ñu nekk nii nag daal di jël suñu ay nokkos yi nga xamante ni bi moo ngi nii laal nañ ci suñu ay ren herbe épice fi mu ngeen koy gisee daal di ciy laal ci suñu rosi li ci des nag daal di xaar bu ñu ñulugee daal di ko siy laalaat waaw ay ci ñulu daal di ñëw yëngalal leen ngeen gis lu mu joxe def fi dañu daal di koy neex te gis ngeen ko moom léegi mu ngi bàyyi suñu tomate jóg daal di comme que dina waat ak yéen ay sa mga noonu gis ngeen ko nii daal di nañu togg suñu tomate ak suñu bawal defoon nañ ci suñu nokkos gis ngeen ko ba mu dox kay neex fatu saret léegi nag li ñuy def tout simplement mooy ñëw ñu lukk gis ngeen ko nii ñu daal di jël suñu ndox te mu leen ko gisee nii daal di ñëw ndax ñun nii rek ko daal defee waa nga mag laa nag ay te gis ngeen ko nii ñu jigéen pare comme ni ngeen ko gisee nii ñii daal di ñëw nag jël suñu légumes yi ay ca bana na ko ñu jëlee légumes yi
daal jël suñu carotte daal ci diigal ngeen ko nii ah tey cere sim la ñu woote ñu jël chou yi daal di dugal chou bi nag waaye moom damaa xëy def ñaari chou ay benn bi dina baax ñu jël ñàmbi bi daal di dugal gis ngeen ko nii ñu dugalee ñàmbi bi ñoom suñu takk póoro bi nga xamante ni bi moom bu leen ko soxlaa ñu bokkal ko ko nii muy génne gu am nañu fii suñu ay laurier laaloon nañ ko ci laurier aussi ci suñu nokkos li ñuy def rek mooy daal di tëmbal suñu laurier duñ ci yem de bugg ñu suñu cin lewet li may def rek mooy li may jël tuuti xorom gis ngeen ko nii ni moom ñu ñàkk daal ciy def ndax léegi bi ñu jël seen wàll ci xorom bu ko defee bu ñu liggéey rek dangay daal di xorom bu ko defee sa cin bu lewet dañuy tëj bàyyi léegi ñu ñox ñu daal di ñëw yëngale suñu tool. ci mi ngi noonu gis ngeen bu ba ñu liggéey bàyyi suñu léegi di jël ay empreintes ci cin yi commencé di ñor suñu ginaar yi ñu saafoon nag moom la ñuy jël ndànk daal di koy ñëw diigal ci cin bi waaw mënoon ñàkk gis ngeen ko daal di ko ci diigal nii gis ngeen ko nii voilà daal ci sànniwaat quelques minutes comme ni ngeen ko xamee moom lii cere lii yàq ko pour plus de parfum mënu ñàkk suñu diggante yéen ñu sànni ay poivron pour couleur aussi day rafetal suñu cin sànni ci kaani yi pour couleur tamit duñ ca yem de lii daal di ñëw jël suñu nokkos laal ci rukk bi nga laal ci rukk bi xool lewet laal ci rukk bi voilà laal fii voilà nañ ñoo xool suñu épices cere waaw gerte gi gis koy defee fi man nag def ci loxo bi gis ngeen suñu texture xetu laurier ba gën a génn xetu épice ba gën a génn cere lañ wax lépp luy neexal cere yi ci biir dafa ñu leen ñam kon nag bu leen fàtte jël seen fabu am xarit voilà ay ci mi ngi noonu ginnaaw buñ toggee suñu cere am nañu suñu ñeexu siim suñu ñeexu sef am suñu ndawal bi ñu seppi li ñuy def rek am nañ suñu cere tamit dañ koo tey laalo ko gis ngeen ko ba mu pare li muy def rek mooy daal di ñëw siim suñu cere bii nag moom du bomb ay raisin loolu noonu yëpp ngeen ciy xam ni ñeex bi rek ngay jël daal di ko ci siim am na ñoo xamante ni bii sax dañuy faral daan def jël ndox siimee ko cere ji soog a jël seen ñeex teg ci kaw waaye man sama yaay nii laa ko gis mu daal siimee cere si ñeex bi lay jël da koy siim nag ba mu tooy gis ngeen ko nii dañuy siim ba mu tooy cere bi moom day trempé walla aj daal di yëngal loolu siim ko ba mu tooy bu ko defee boo paree boo defee ñeex mi loo ci dolli rek lekk teere ji lay neex a lekk ndax fekk na ko mu saf naan ci ñeex mi voilà gis nga ko loolu siim ngir femme fii ak feneen yaa ngi dimbali sa waa réew biir réew nekk bitim réew xam nanu la gis nga kon boo siimee nag ba sa cere tooy gis ngeen ko ni cere ji tooy na maa ngi na ñeex gis nga boo ko siim ni mu toogee nga xam ni cere ji macha allah maa ngi na ñeex gis nga ko ni bu ko defee nag ñu ngi rek ñu daal di ñëw jàll ndànk ci suñu teg nii nag ngay def nii nag ndeysaan sama yaay laa ko doon gisee moo war a def moo daa jël cere ji jël kudd gi di ko ci bës mu def ay marque daal di koy defar ba mu rafet gis nga ko nii voilà di ko ci bës nii daal di defar ba mu rafet
nañ ko du léegi rek mais mag ñi dañoo fonkoon ñoom tamit décoration ñu daa présenté dara dañ koy defar ba mu rafet présenté ba ko gis nga ko nag bu ko defee nii ba pare li ñuy def mooy dañuy daal di ñëw teg suñu ndawal ay kii daal di indi kii commencé nag teg suñu ndawal moom pour décoration yi la ñu indi yëpp dafay daal di ñëw mënul ñàkk ñu daal di indi seen carotte seen carotte mënta ñàkk daal di koy teg lekk déjà bët nga ba pare leneen soog a ñëw ñu indi ginaar bi waaw waaw mënta ñàkk indi ndawal yaa teg fii poivron bi moom it mu feelu kee ci décoration bi suñ chou daal di ñëw gis ngeen ko nii daal di jël suñu kaani yi nga xam ci décoration la am na bu am fee ci cin bi seetlu ma ko ñu bii décoration la gis ngeen ko nii ñu daal di ko cay sànni ay ci mi ngi noonu gis ngeen ko bu ñu tegee suñu teg bu yàgg ba pare am nañu fii suñu ñeex jëlal xaw a woyof nag ñeexu cere si moo te diis gis ngeen mu woyofee dafa war a woyof bu ko defee nag li ñuy defee mooy daal di sef day sef moom daal di ko cay sef waaw wow ñàkk de lii mooy cere sim waaw day woyof day neex day am guur ñu ci mën a lekk ba suur jëlal ma ni waaw man nii la ko daa defee mais yaay sax nii la ko daa defee tey nag sama xel bi dafay yendoo nekk ci moom ci toggum cere bi ndeysaan nii la ko daa defee cere sim ay ca gis ngeen ko nag ñu ñeexee ba mu sotti mënta ñàkk jël leen cere ji daal di may pare ay ca gis nga ko noonu toggal nañ leen cere ba pare mënul ñàkk suñu digganteeg yéen nag ñu daal di leen di remercier ci taxaw bi ngeen taxawoon di seetaan ànd ko ñun tout au long de recette bi bu loolu weesoo nag mënul ñàkk suñu digganteeg yéen ñu daal di remercier suñu partenaire du jour muy waa Reine Herbes et Épices voilà mu nekk épices yu neex a neex a neex nekk consommé local ba pare c'est des épices spécialement conçues pour la cuisine sénégalaise des épices très très bons bu leen hésité jël numéro bi dinañ leen ko affiché ngeen daw uti ko soo leen bëggee tamit benn par benn mun ngeen dem au champ exclusif wala EDK pour am fa épices su Reine Herbes et Épices loolu weesoo nag ma remercier sama caméraman bu ñaawul bii nga xamante ni bii wax dëgg neex yàlla taxaw na defal ma filmer bu rafet Mounass Ndiaye moo nekkoon ci téléphone TikTok bi ma remercier Ngati bu baax a baax ndax moom tamit mise en place bi moo ci jàpp taxaw yéeg wàcc te tournage dafa metti mais tout le temps rek au rendez-vous wax dëgg neex yàlla ma remercier Canela Shop waaw moo ma defal perruque bi daal di remercier yaa faatu ñaar ci yére bi waaw moom sama sponsor leader la moom saa yu ma solee lu rafet rek yaa faatu moo ko jaar ma daal di remercier képp koo xamante ni bii rek jàppoon nga ci tournage bi de près ou de loin ñu ngi lay remercier di la jaajëfal et remercier waale ay doomu ndaw ndax mi ngi toog jàkkaarloo man voilà boobu ba tey may filmé te su ma nee ko mu noppi ay ca mi ngi noonu lii lañ leen indiloon tey j'espère que ñu indi neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité vidéo bi nag mënul jeex te remercier wu ma sëñ bi chaque jour ma wax ko moom duma ko remercier dama koy ñaanal ndax xeer mooy tere sàkket te cay dara du ma jàppale bari pour le berger maa ngi lay remercier bu baax a baax di remercier Alaaji Malick di remercier mère Seynabou yow ñi nga xam su ma nekkee tournage bu mag rek dañuy daal di ñëw taxaw jàpp ci bay bëgg a dee fàttewuma kenn fu ma limul it jàppal ni yaa ngi ci xel yi dañoo mënta lim yëpp fàttewuma kenn sama famille ayca mi ngi nii lii lañ leen indi lool bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît. Lindon khanya sinna femi fi ak feneno
leenooy yéen mbaa ma xibaar leen